asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki kippaanguk daara yi Serigne Moussa Ka noo ngi leen di nuyu di am mbégte ci dellusiwaat ci daara ji fas yéenaa ànd ak yéen baytu bis bi ni nu ko baaxoo defe Serigne Moussa Ka dafa wax ne déglul ma wax la booti laylatul qadar nga fàtte guddi yawe yoon fàtte jabar déglul ma wax la booti laylatul qadar nga fàtte guddi yawe yoon fàtte jabar guddi keroog la yàlla wàcce alquran boot yaa waral nuy woor ci weeru ramadan mooy laylatul qadar ci weeru koor la moom la ma Seex Fallu waxoon ngir góor la moom la Sëriñ Tuubaa gënoon a fonk gannaaw guddi gàmmu ba jant fenk moom la Sëriñ Tuubaa gënoon a fonk gannaaw guddi gàmmu ba jant fenk durus la daa fanaane gaa yay zikkar xasida yay dengoo ba muy julli fajar durus la daa fanaane gaa yay zikkar xasida yay dengoo ba muy julli fajar nangeen ko delle fonk weeru koor wa ndax yàlla jéggal nu bisub tàngoor wa nangeen ko dollee fonk weeru koor wa ndax yàlla jéggal nu bisub tàngoor wa way wuute yaa ngay soowaloo ca bis ba ngir dara jaam jaa tax ñu lëm baatin ba way wuute yaa ngay soowaloo ca bis ba ngir dara jaam jaa tax ñu lëm baatin ba ma wax la boot ya am ca laylatul qadar la dale tërte ba ca matlail fajar yàlla ne xayrum mina alfi shahri moo gën junniy weer loolu doy na bayre bur yàlla ne tanazzalul malaayika war ruuxu fiiha gii guddee am baraka malaaka yépp ay wàcc ak jibrilu fanaan si àddina dinaaw jëmbeelu guddi keroog jibrilu tudd taahiru ñu soppi mikaa'ilu naa ko zaakiru guddi keroog jibrilu tudd taahiru ñu soppi mikaa'ilu naa ko zaakiru ñu jàpp asraafilu tudde raaki'u yàlla ne azraa'ilu des fuy saami'u ngir su ñëwoon suuf ruu yi daldi faatu moo tax ba mooy des asamaaw ndaw yaatu bur yàlla jox na leen juróomu parisol ñu indi àddina te deesu ko rësal bur yàlla jox na leen juróomu parisol ñu indi àddina te deesu ko rësal baa parisol moo di liwaa'ul hamdi moom lay xaroo njol màkka yowmal jundi baa parisol moo di liwaa'ul hamdi moom lay xaroo njol màkka yowmal jundi baa parisol moo di liwaa'ul maghfira baleey liwaa'u rahmatin ak sutura bale ñu tudde ko liwaa'ul karami kumtiim nga xam karaama xam ay dërëmi ñu fab liwaa'ul hamdi sampo asamaaw diggante mulkoog malakoot ñépp ne waaw kumtiim nga seeru Mustafa yowmal qiyaam tabbi ca biir parisolam ba te nekkaam keroog la jibril firi junniy laafiya tiimale àdduna ñu mel ni raaya keroog la jibril firi junniy laafiya tiimale àddina ñu mel ni raaya jibrilu dellu fab liwaa'ul maghfira sampu ca kaw madinatul munawwara jibrilu dellu fab liwaa'ul maghfira sampu ca kaw madinatul munawwara leeram nga tiim xabrub rasulullahi malaaka yépp di sujjóot lillahi bur yàlla daldi siña jox yonnen ba mu siña naa jéggale naa tey san ba jibrilu dellu fab liwaa'ur rahmati sampu ca kaw kaabatuhu bi rahmati ñu daldi tuur yërmande mboolem duniyaa malaaka yay sabbaal di far yu bon ya ñu daldi tuur yërmande mboolem duniyaa malaaka yay sabbaal di far yu bon ya jibrilu dellu fab liwaa'ul karami
xaj ko ci jaww ji mu tiim doom aadami jibrilu dellu fab liwaa'ul karami xaj ko ci jaww ji mu tiim doom aadami malaaka yépp wàcc tabbi réew yi wasal karaama yi ci ngën ji suuf yi malaaka yépp wàcc tabbi réew yi wasal karaama yi ci ngën ji suuf yi xéewal yi ak wërsëg yi daldi baawaan ci doomi aadama yi bir ya saawaan xéewal yi ak wërsëg yi daldi baawaan ci doomi aadama yi bir ya saawaan bi izni rabbal aalamiina ba fajar maa salaamatin ñu dellu di sabar yàlla ne leen nu ngeen def ak waa duniyaa ñu ne ko ful yu baax ya far yu bon yaa yàlla ne leen nu ngeen def ak waa duniyaa ñu ne ko ful yu baax ya far yu bon ya waa ju fi laab jibrilu ful sa laab ga ci turu taahiroo guddig màggal ga kuñ fekk ngay zikkar ñu booleeg zaakiru mu faj sa xaajo tudde abdul qaadiru kuñ fekk ngay rukon ñu won la raakion mu ful sa rakka ya nga siggi shaafion kuñ fekk ngay nelaw ca biir màggal ga du tee ñu fay la genn walla guddi ga yàlla ne leen yoolab malaakay asamaaw ak ya ca suuf ful naa ko may leen ñu ne waaw yàlla ne leen yoolab malaakay asamaaw ak ya ca suuf ful naa ko may leen ñu ne waaw yàlla ne leen la dale mulkook malakut jox naa ko ñay màggal guddeem ga ñu ne muut yàlla ne leen la dale mulkook malakut jox naa ko ñay màggal guddeem ga ñu ne muut yàlla ne leen guddi gu ñëw ma xool leen ngir sopp leen junni bi junni xoolin yàlla ne leen guddi gu ñëw ma xool leen ngir sopp leen junni bi junni xoolin xoolin bu ñëw ma rammu junni junni ngir laylatul qadar ca naari sànni xoolin bu ñëw ma rammu junni junni ngir laylatul qadar ca naari sànni ni Mustapha gëne ci mboolem jaam yi la laylatul qadar kawee ci mboolem guddi ni Mustapha gëne ci mboolem jaam yi la laylatul qadar kawee ci guddi ni Mustapha gëne ci mboolem jaam yi la laylatul qadar kowee ci guddi ni xeetu yónnin gëne mboolem xeet yi la weeru koor gëne ci mboolem weer yi taxawlu naa lii doy na waajuy màggal ngir laylatul qadar ba daa ko faggul yoolab junniy weer am ko genn guddi la yàlla wax doy na bu leen ko weddi yoolab junniy weer am ko genn guddi la yàlla wax doy na bu leen ko weddi yàlla ne xayrum mina alfi shahri waree su ko nelaw li usni xayri yàlla ne xayrum mina alfi shahri waree su ko nelaw li usni xayri bokk yi yan déggin yan gisiin yan njàngin yan bind lees ci war a jële jërë ngeen jëf